إلى سوى نحو انتحاء الموت نحى النفوس كلها بفوت بخدمة النبي جد الحسن تممت لي بما به الدين. ni ñu ko baaxee def ba ñu màggalee ba ca ëllëg sa ci la délégation bi nga xamee ne moom la président de la république yebal te monsieur Medoune Fall ministre des forces armées jiite ko yegsi ca kër Serigne Touba Serigne Moustapha Bassirou mi jëwriñu Serigne Abdou Lahad moo ko teeru dalal ko. nes tuut Serigne Touba Serigne Abdou Lahad yegsi fekk na ca jataay ba kilifa diine ak kilifa aada yu bari ba nga xamee ne nuyoonte nag ñoom ba pare lii la fa wax. dafa am rek lu ma bëgg a wax mu leer nañ nit daal ñaari xeet la naasu ak xawmu naasu képp ko sa bopp jëm kaw say tànk jëm suuf moom nga waaye xawmu nag moom ay mandarga koy def ci nit mandarga yu wóor mooy tax a nekk xawmu léegi nag nit ki waxi démbam ak jëfi teyam boo ko boolee mënoo leen a ràññale di benn nit a ngooga lu nekk nale di ñëw moo jara woon nit naa ko séenal ma nga nale waaye mi ngi nii moom desu ko wax mukk ko ami bët te ko amuti bët yi jërta waxal ndax du gis ngeen baal ma nag ma waxtaan ak sama bokki tey bi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen bokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm bëgg a waxtaan ak yéen nag ci yetti fànn genn gi mooy cant gu ma leen sant ngërëm lu ma leen gërëm seere gu ma seere seen taxawaay ci wàllu Sëñ Tuubaa loolu cant la koo xam ne mënuma leen ko ñàkk jotal ba mu leer leen nañ te amul góor amul jigéen amul mag amul ndaw ñëpp laa ko boole amul kilifa amul surga ngir gis naa ne lépp lu ñu yëkkati jëme ko ci wàllu Sëñ Tuubaa seen jom rek ngeen ciy teg ak seen bakkan ak seen yéene ba loola am na mu ko bëgg kon nag googu yi cant moom mënuma leen koo ñàkk jotal ngeen xam ne awma lenn lu ma leen di war a wax lu weesu sant leen ci leenu weesu ba noppi ak fi nu toll te xam naa ni noonu laa leen di sante ci lanu jëm ak itam nag di leen xamal ni leen ni nu war a àndeeg Sëñ Tuubaa nag rek laa bëgg nu waxtaane ko ndax dama bëgg nu jariñu àddina jariñu àllaaxira Sëñ Tuubaa day lu mu am rasulullahi ko jox waaye daal dafa jox sa rasulullahi léppam day jëkk rasulullahi door koo defal li mu ko def ndax dafa wax ne lahu daxara niyaat yi jox naa ko sama yéene waxi mi waxit muti ak sama xam-xam ak sama liggéey wa roohi wa jusmaani ak sama ru ak sama yaram wa kulli nag bi la suddi ak sama lépp ci loolu xajate ci dara dellu wax ne lahu hayaati wa mawti wahdahu wa lahu sirri wa jahri wa yuxnini bi alaafi jox naa ko sama dund jox naa ko sama dee te dolliwuma ci keneen moom dong jox naa ko it sama mbóot jox naa ko sama sayr loolu kon noonu dong la ñu war a àndeeg Sëñ Tuubaa ndax bu nu ne àndeeg moom li ko yonente bi defal natt bi lu mën a dana nu ko defal li ko yonente bi defal mooy lan ab xaani yallaahu lil muxtaari mu ci setan kama bihi li sama fawxal buraaxi sara yàlla bàyyi na ma fi man nekk di kiimaan ci yonent bi ni mu fabe yonent bi teg ko ci kaw alburaax yóbbu ko ci kaw asamaan kon nag ko am ku mel noonu war ca mooy te la nga man nga def ko te fa si yéene nag la mu am ci boroomam yow itam nga sàkku kon nag ñun ñii dong nga xam ne bërki démb la fi jóge ñu ànd nag moom bu ñu gaañoo ci ñoom dana ñàkk jom te ñàkk fulla waaye war na mën a am ma wëlbati ko nag waxtaan ak yéen nag yéen dong yi nga xam nag ne
nooy waa kër gi yéen ñëpp ma waxtaan ak yéen ñi nga xam ne yaakaaroo leen lu dul Sëriñ Tuubaa te mu jaral leen lu ne nga xam ne yéen a sos lépp ku ci ne tànki baayam lay dox wala tànki maamam gis naa bu baax a baax coono yi ngeen di sonn ngir yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa gis naa ci ñu bari ñoo xam ne nattab li wu ma ne bu ñu amutoon oto yu leen indi daanañu dox ak seen tànk yi coono yi ngeen fii sonn nag laa leen bëgg a leeral gisuma ci kenn gis naa ne mënu leen a yegg sax ci seeni kilifa ba nuyu leen ay volontaire rek fa ngeen di jaar di romb di nuyu ñoom ko dem waaye bu leen ko jàppee mukk ne des leen a doyadal wala des leen a sewal wala des leen a toll naan ñaan ko nangu rek la ñaan ko nangu gi rek moo waral loolu waaye na leen woo cëng ne xam nañu ne yéenay waa kër gi yéenay waa kër gi te bu ngeen fi bari wutoon kenn du fi jaar kon nag sant leen yàlla te gërëm yàlla te yëg ne doyadaluñ leen woyofaluñ leen ñaan gi naan nangu rek te ñaan bu nangoo lu jël borom loolu da ngay coono bi waaye du leneen ma di leen xamal nag ci melu adduna melu doomu aadama loo xam ne ñun ñëpp nan maa ci xam ko doomu aadama moom bind bi leen yàlla bind benn la boo ak loo bari bari daraja boo doon dem arasaka dellu si itam boo doon dem arasaka dellu si te nattable li wuñu ko wóor leen itam fii rek lañ lay nëg ngir xam nañ ne aras kenn dëkk ko fa da ngay del si te boo del si fii de ak koo mën a doon boo defee lu bon ñu wax ko boo feneen ñu wedd ko yal na nu yàlla saxal na ci jub te saxal na ci ak wér te yëg ne ku bëgg a mucc da ngay nekk ci lu jub ku bëgg lu baax da ngay nekk ci lu wér nan góorgóorlu ci ak jub mooy suñu dimbal nan góorgóorlu ci lu wér mooy sunu sat bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bismillahi rahmani rahim اللهم بحق وجهه تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى